gisna ko départ te bougeul 1 cm ma delu gisar ku sonu gementu te monul nelaw delu gisati ku xif ba lompogn te monul lek ndekete amna ay jangoro yu docteur monul fajj bokku nasi relation bu dag te sa xol continuer de beug wala ki nga beug dila torturer te waju loko bayyi wala ki la tere nelaw te yegul sax ni yaangi dundu bu ci gëna yeme nak modi meuna dal ku ne ndax xol moy jëm ji commander jëm ji lolo waral bu lako jot bi maye installer antivirus.